waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen siyaare comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ndongali Baye Fall Dieng Wakana ci jotaayu fàttalante tey nag ñuy ñëw di fàttalante waaye di ko tibbee ci tolluwaayu jamono fi mu toll jamono ji ndaxte kat fàttalante lañ wax kon képp lépp loo xam ne rek dañuy jariñ rek war nañ kaa mën a indi ak fu mu mën a toll ci jamono mu mel ni jamono daa mel ni dañoo gis ne jamono fi mu toll nit ñi teewootuñ dara lu dul alalu àdduna xënte wootuñ dara lu dul alalu àdduna ji nga xam ne ñun ñëpp dañuy faatu dem bàyyi ko fi ndax boo seetee ñi nga xam ne ñoo gënoon a oomal fii ci àdduna tey jii ñu ngi leen denc ci ay bàmmeel ñu tëdd di xaar kenn xamul lan lañ tëddee foofu kenn xamul lan lañ nekkee foofu bu fekkee lu baax lañ daan jëf ci seen alal danañ tëdd xel mu dal bu fekkee dañ ci daan jëf safaan tamit danañ fa nekkee ak ay mbugal yoo xam ne du deñ mu ko ba saa taxaw te maanaam bu fekkoon sax dañoo sax ci di ko ut li nga xam ne noonu lañ ñu ko digalee muy liggéey ci sa ñaq wala di jëf-jëf yoo xam ne dañ la ciy fay sax maanaam ñu ne waaw kon loolu moom daa mel ne nangu nañ ko nit gi mën naa jóg ak kàttanam di liggéey ngir yaakaar luñ koy fay di ko jaamoo yàlla ngir yàlla te yàlla tax waaye dafa mel ni fi ñu tollu jamono nit ñi dañ koy ut ci utin woo xam ne utinu wu ñaaw la utin woo xam ne utin wu bon la ngir lan jagal seen àdduna moo xam dangaa dem fekk koo xam ne day dund nga dagg ay cëram wala nga fekk koo xam day dund nga xañ ko ak dundam wala nga fekk màggi jàmbur ba rakki jàmbur xañ ko ak dundam ngir lan am alal te xamoo kooku lan la suñ borom naroon ci dundam googu xamoo kooku lan la waroon a réussir ci dundam googu est-ce que xam nga ndax ñaata jullit la waroon a dimbale wala ñaata jullit la waroon a xamal lu baax nga xañ ko dundam googu kon bul defa ne mukk loolu da nga koy def ba pare mu yomb ci yow mbaa mu doon loo xam ne luy naax saay lay doon ndax liñ koy faral di waxee koo yàq addunaam dina yàq ëllëg sa yombal xiyam tey dund jamono ji jarul dara mu mel ne nag nit ñi dañuy jóg di dem di sàkku ci lu mel noonu ci ñan lañ koy sàkku mooy ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci lu mel noonu te ñaare balaa ñuy jëflanteeg yow daanaka ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel ñu si bari muy ay jinneeg yooyu nga xam ne yiñ leen di digal duñ leen ko digal ngir dara waaye dañ leen koy digal ngir weddiloo leen yàlla laataa ñuy jëflanteeg ñoom bu ko defee ñu jëfloo leen jëf yoo xam ne day leer na lii moom jullit mënu kaa jëf kon dugg nga ci biir weddik yàlla kon bu ko defee yow mi nga xam ne tamit da ngaa jóg ngir dem ñu ñaanal la wala dem di sàkku loolu nga xam ne dañ koy ut da nga koy wut mu jafe te lépp jëm ci àdduna ñoom tamit dañ lay jëf loo jëf lu mel noonu moo tax ñu lay digal ngay dem fekk xale bu ndaw ngay dagg ay cëram wala nga koy rey mbaa ñu lay laaj deret ak yu mel noonu kon mu mel ni loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ngir boo jógee kat dem ci koo xam ne nekku ci dara lu dul naqari yàlla mënoo fexe ba mu jox la lu neex yàlla nit ki du joxe mukk lu mu amul lu mu am rek la lay jox te moom ci loolu la nekk kon na la biir ne ñu baree bari dañuy wax ne am na ñoo xam dañuy julli ci deru xaj dañuy def nangam waaye yow miy jóg di ca dem na nga def bu baax a baax a baax maanaam attention ndaxte julli ci deru xaj goo ngay wax mën nañ laa jox loo xam ne amaana deru xaj lañ ko ëwee wala amaana dañ kaa boole yeneen mbir yoo xam ne nekkul loo xam ne lu dagal la ci jullit ndax jullit kat bu njëkk lam daan doyee ñaan mooy daka daan dimbalikoo muy nga nekk ci liggéey boo xam ne da nga caa bëgg njariñ wala nga nekk ci mbir yoo xam ne da nga caa yaakaar njariñ mu mel ni koo xam ne sa avocat lay doon nga dund ci mbir ba mu yàgg nga am ci ay jafe-jafe dem ngir mu defal la maanaam ay ñaan ngir mu ñaanal la yàlla sa borom te yombalal la yooyu nga xam ne da nga koy ut te lépp ci incha allah lay doon lépp ci bu neexee yàlla lay doon kon nag loolu moom lañ doon doyee ñaan waaye ñii nga xam ne ñoom lañ gis léegi nga xam ne dañuy jóg di la jëfloo jëf yoo xam ne teguwul dara ci loo xam ne ak ngëm yàlla la kon nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te doomu aadama yi xam ne dund gii loo fi mënti am boo woomaloon àdduna ji yëpp tamit boo génnee saa su ne sa buntu kër romb loo xam ne biir na la lii moomoo ko te bu la biroon na sax danga ko am ba pare dund ay at yu bari ñu ne waaw waaye xamoo ndax alal ji ngay jël di faat doomu aadama yi xamoo ndax alal ji ngay jël di joxe sa cër yi xamoo ndax alal jooju danga ko dundee am déet xamoo ndax alal jooju laataa muy ñëw dina la fekk jamono am déet kon mën naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ndaxte yonent bi mu ñëwee yii rek la fi fekkoon muy jëf yu ñaaw yi jëf yu bon yi nga xam ne ci la nit ñi soobu léegi ba mu ñëwee dàqal ñu yëpp ba mu dem mu indil ñu lu baax indil ñu lu gën ñu nekk sax léegi nag jamono ji la gën a doy waar ndaxte dañoo xam lu baax xam lu bon xëy na amaana ñooñu xamuñu woon lu baax ndax lu bon rek ca lañ nekkoon waaye ba mu ñëwee da leen a xamal lu baax ñooñu ba lu bon ñëw ci lu baax ñun nag dañoo nekk ci lu baax ba mu yàgg ñu bëgg a wëlbatiku dem ci lu bon amaana maanaam bàkkaar boobu mën naa gën a màgg bàkkaar boobu mën naa gën a rëy bàkkaar boobu mën naa gën a metti ci ki nga xam ne daa jóg
jëfam yëpp ngir lan yàqal doomu aadama yi, jëfam yëpp ngir lan neexal ak dundam. te yow mi nga xam ne amoo, ki nga xam ne dafa woomal, jàmm ji ngay am yow mi nga xam ne amoo, nga xam ne boo xëyee da ngay ulloo ndékkee, boo ndékkee ulloo añee, boo añee ulloo reere, jàmm ji ngay am nga xam ne yitte joo am jóg doxi ko, jotaay bu la neex nga dem toog, boo amee say soxla dem doxi ko, boo bëggee nelaw nelaw, jàmm jooj ngay am ñoom buñ ko amoon benn bis rek dañuy sant bu baax a baax a baax. ngir jëf nañ bàkkaar yoo xam ne seen diggante ak yàlla suñ borom xam nañ ne seeni bunti sawara ubbeeku na ci àdduna ji la tàmbalee ubbeekoo. mu bir leen ne ñoom newutuñ ñoo xam ne ñu mën a jublu àjjana lañ, ndax jëf nañ jëf yoo xam ne bir na leen ne jëf yi du jëfi nit ku baax, du jëfi jullit, te du jëf joo xam ne lu yàlla gërëm la. waaw léegi nag maam nekk googu ñu si nekk dem ba basé wu si dañuy ut ñoo xam ne ñoom la ñuy àndal. kon doomu aadama bu nekk war naa bàyyi xel bu baax te xam ne yàlla li mu wax ne di nga ko am ala kulli alin kenn mënu la kaa te am, li mu wax ne doo ko am ala kulli alin kenn mënu la kaa tax am. kon nag defe naa ne loolu mën naa bàyyi xel, ndax jullit maanaam newul ne man nga ne jullit laa rek, waaye jullit mooy lan di jëf li nga xam ne lépp suñ borom dakaa daganal ci yow, tey bàyyi lépp li nga xam ne suñ borom dakaa xaramal ci yow. waaye mënoo di dund lu mu la neexee, di jëf lu mu la neexee, amin nga koy sàkkoo nu mu la neexee, bëgg a taxaw ne jullit nga, bëgg a taxaw ne ngëm yàlla mu ngi sa biir xol. bu fekkee gëm yàlla mu ngi sa biir xol te muy dëgg, da ngay bàyyi li nga xam ne moom la suñ borom tere te topp li nga xam ne moom lay digle, tey sàmmonteeg sa digganteeg doomu aadama yi, ndax dëkkandoo ak liñ ci wax foor na loolu ak mbokk. kon nag amaana ki nga xam ne romb na yàq ak dëkkandoo, waaye rawatina muy jël ay liggéey yoo xam ne leer na ko ku ko defoon doomam wala magam wala rakkam du ko neex mu koy def doomu aadama. te it ëllëg yombal xiyaam maanaam jàmm bi lu mu mën a jëf saa su nekk dinañ ko wàññil benn par benn. bu fekkee lu baax nga doon jëf alhamdulilah, bu fekkee da nga doon jëf safaan tamit noonu rek lay demee. kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax tey ñaan saa borom dimbali ñu, defal ñu tawféex ak taysiir. kon ñu ngi tubb bu baax di siyaar mbokk caali bi yëpp di leen ñaanal tawféex ak taysiir barki Cheikh Ibrahima Fall, di wax ne yàlla na suñu borom defal dégg ak topp, ngir lii ay kàddu yi soññee la rek ak laabirante ngir yàlla, ngir dañoo yittewoo yu bari suñ dund. kon ñu ngi jéegul bu baax di leen tuubal, jaa ngeen jëf.